lu jëm ci walum cautionnement xaliss bi khalifa sall demone ngir fay dossier yiñ ko bolé lon ak yépp rir na monsieur le maire demande de liberté provisoire bayu neugandiko dossier bi rir na def len visite de proximité ci jaykat gerté yo non motax fim nek ni journal bi dafa né méga scandale judiciaire mbadu mom lañuy wajé dund wa ila ndax est ce nekul né mom lañuy dund li kenn musuko gis loxo dar gemmiñ loxo dar na gemmiñ monsieur le maire té loxo bi kat lako daral gemmiñ tay mo wax la lan la wala khalifa loxam dar na gemmiñ waaw dako dëggé ande xëc ko ndax jël xaf ñi khalifa sall numu loxo bi numu daral gemmiñ maître siré clédor li néna 11 décembre 2017 waaw ci le doyen des juges djibal dossier bi procureur de la république seigne bassirou gueye 11 décembre 2017 merci beaucoup numéro soit transmis bi 143 la mom joxnako waaw procureur doyen des juges nak néna bo len gissé mu djël référence yépp jox ko ay avocat xaf pour sétal bopam la dégager ay responsabilités nagn ko ci katchat nagn ko ci katchat yonam nekku yonam nekku ta ana dossier yi buñ ko ko laaj joxé nako ba joxé le numéro soit transmis bi tout seigne bass la ko jox gey ak la ko jox procureur la ko jox mom la xass né loxom ñu ngi tok di xaar légui ana kayit gi mo jara laaj day bax mo dina genn jara laaj dé avocat am nak néna khalifa buñ ko tejé lu ëpp juroomi atu yalla réew mi dootu fi mëna occuper ti ay fonction woté juroomi at du maire du député du président de la république kon da ci paré ni yag na leer la wax te li ñew mardi tali moy xey tribune yene kay ba legi ministre de l'intérieur Alingui Ndiaye wedd na ne viol dafa amone ca Casamance kan ci nguy si ñett ñooñ intérieur waaw neena kenn ki xol nañ ko ben trace viol amu fa yeneen ñaar ñi rek dañu bañ ne kenn du len laal mais may gele amu fa laaluñ len mais kenn ko mom dañ na wax na nga ko laal waaw biko docteur yi laal hôpital la néné né ko laal ba mu son waaw ñëw ko hôpital docteur yi né kenn laal ko waay yeneen ñaar ñi ñu lan dañ leen laal nak ñom bi leen docteur ni ñew leen ñu laal leen xol ba xam dañ leen violé waaw la diit né nañ kenn du leen laal ñom waaw amna kenn ku ca ñibi té né né it xaaliss daal lañ ñakalé sent kay ak montre yak yépp ñaar ñom mom nguy mo wax dé tribune yi kay ñew ak ñin ba légui né la ci magaluk mbacké kadior gi monsieur le maire guy mbind li ram ca ñagula jëm buñ ca gawlé wax mar day tali kon nañ ci wax nak xëccu khalifa ga fa né ba lé digënté njabotu serigne sirima tar mbacké nga xamni serigne moustapha mbacké mi moy taw bi té néna moy khalifa ak wa kër serigne abdou kouma souna mbacké mi nga xamni moy doomu serigne barra bi fi dess ñu ni néen la buñ ca waxulé rek mar day tali journal bi ko wax nañ ko waxtané rek wax goor way la solo yene kay ñew ak ñin ci momadou diop de croix la moy sakku dal moy processus électoral bi niñ ko auditer le soleil mo joxe info bi voilà néna waxul ñu auditer fichier électoral mais processus bi yépp yépp aw kay way début bi waaw néna delu ci Karim Wade nak da ko leer nañ ni ni ko jant bi léré né penku gi la yéwo ah kon galo contane hein galo contane ah non galo contane non galo contane galo nak galo sa candidat bi ñu Karim la rivière Karim merci galo tapirouge merci libération wa lol la libération yi ka ñew gi ci la ilaha illallah guddun ko li ak gendarme ni ci dekk bi ñu bëre kam ta ke lu yëngu ma yaakaane bofa ba yott ah da way bi yëngu dinañu taggu ba du dara ma tit sax kon du dara ndé bimu ne réel pour man bofa ba yott ay bofa sen tv bayot zik ni nga jek jek gis do la gis di kenn ci plateau bi xawna no dafa doy wat ya lel rangi rangi ka dafa metti wa lol tam lan la sama mer nanu ko teela gis gis nga ya gis me fo me and fam boy famu defé rendi sax nga xamul anta eh boy bi na xass auto lay woni boy mo ne mi ngi ci mbom auto bi eh seydou Seydou Faré déguma sax déguma déguma Seydou anda ñewal xëñ na am na lu ko ki amortir rel ko mom fo ma ko amortir mon dama tir sax idde la boy bi boy déguma mom mi ngi raxas rek mi ngi ci raxas ni idde la idde la quoi l'avion quel avion avion la mu doon ah
Ak Ousmane Tamba mi nga xamni ci MFDC l'aile extérieure ñe nek ci bitu bi ci la bok waaw xama rene mi mo neewon chargé de communication ou Ankar moy agence bi ñu pour développement au Casamance bi waaw mais 1 million yu manké 100000 francs la doon fay ko 900000 francs ci fofu non ah ëpp na sur quotidien ñew ak ñin ci front social bi Moussa Lamer jangale kat yi mardi bi gërew lañu jëm dégg way école bi ak université bi instant bi ñoo nek ci impasse comme fi rek comme ni mbeuk Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Réew mi quotidien ñëw ak ñin ci viol bi ñu na lam lamé né dañ ko def ay espagnol ci Casamance journal bi né li ay katch la ngir yaq jamm ja ci Casamance wa ila ndax ay door la yéna la fa gën waaw kay way vox populi ñëw ak ñin ci Ababakar Mbaye xaré Ababakar Mbaye modou lo Mbaye Ababakar Mbaye modou xarañ lo dem lo mi ngi ni dé mo gëna xarañ la guerre nak ndaysan journal bi ko wax mingi ni waaw non mout lo neena lamb ji demb man comme entraînement ci man non ni simplement dam man tay baram ni rek okay waaw dam man tay baram waaw ni leg leg mu jek jek yu xomtaloko dox ko ben waaw kay ñam ko ñamaat ko ñam non c'est que ci addu ñamaat non balla gay lim waxon ci lambam je rek modou mom boko beugé fakk mom no def nga ñam dafa rax chaay chaay xon na ko ci radio mi non dalay ñam mom dafa rax chaay chaay eh balla ñamon okay waaw dafa rax chaay chaay ñam nako gis nga digënté trip trip joju mok balla gay trip trip jéeg waji melni kayndé diko wërno baak yoon trip trip gog modou ñam nako rek tak bal nak dafa bawul nak courpé ñi ñatt mais rek tak xaar ba dédé bu ñété ñent nga dé rek tak xaar ba tak dé mané ko wéd laajal nak wala ñom ëmb ñi pay ñam dalay ñam bombar gi mi sax punkal mi ñam na waxuma ak ñom lak ñi légui ni ñamoo nga rofo rek fu ndeng ñenté am courpé ñi day profito gaaw naaw ndeng ñenté laalantay nopp taf taf mu jox ko kay way mu ne ko fa tak tak mais bal la fa xarul 3e bi instant bi 3e bi di ñew bo fekk na gayna gi fa la ko def la mu koy def kay way ma la ko wax moy rotation bo muy def ci la tepp momit momit dafa deg yari mbeur yu raxom chay chay mané tundu kay danaka mom lañ ko déssé okay mom kay kenn du mom le quotidien ñëw ak ñin ci gis nga ko ki dé amna lu mu jogalé mout lo la de guerre nak mom déception gatché rasu rasu ba arbitre bi jox nam li
mudlo ak pénalité Ahmed Fall Braya nak ay mbokam ci ndax nenañ nañ ko suspendre ci PDS parce que accueil Macron bi yow mëno bokk PDS ba paré di ligéyal Macky Sall ci ab ngane gum fa wara ñew ak ay mobilisation yu kenn xamul nañu xantu deug hein nene da koy accueillir yi la wax batay baxna voilà j'ai rien correct hein mu nek ñen ko géré seen biir rek xol modlo ci l'observateur néna bi lak né tias sif tankam bi néna ay ré ko japp badu yo ñu ngi na tiasa tank ay ré la japp néna ay ré ko japp ndax comme entraînement lak de guerre nak mom néna arbitre dafa warona bay combat bi yégaliko ndesan do la bëggoon ala règlement danam ala règlement ala règlement nak mom amna motax ñu daan ko mais daf bëggoon doranté après danam jëlam teus bi hein teus bi teusu altiné bi tass bi tay tass bi kay tay dafa graw adu ab couple bo xamne ñu teddon dina aw satti na sarax dug ci biir kër gi fekk leen seen biir neek ñu tepp ki wutali wañ wa ki wutali fi ñu japp ko door ko ba satti ba dé ñu tejj leen juroom ben yaat couple bi wala wax lool satti bi dawon fekk seen seen kër han lañu door ñoo ñu dañoo xey suba tel gi satti bi ci buntu kër gi daanu dé délégué bi indi leen convocation leen lutax ngeen day waaw légi nak buñ joggé ci kasso ba nak moy teus bi sa kasso ba buñ fa génné moy teus bi dal kenn mënu la wax li lan la lool mom faaw ñu gëssu ko nak 8.5 ci kétam ci kanam touti ñu andax relation mé dara ci walum teus bi man ci kanam ma di kaddu ki leen xibaari faram fatti ko ba mu jappandi